محمد من معنا وأعظم أن يجلى بقرطاسي ساهرك بالعزم لا تخلد إلى رياسي واصحب آخر حزم ذا جد إلى فاسي غوث البرايا أبو العباس أحمد من معنا وأعظم أن يجلى بقرطاسي واشرح موتنا سبابات لجيراتها وحي حي قد كان إناسي غوث البرايا أبو العباس أحمد من معنا وأعلم أن يجلى بقرطاسي واقرأ سلاما على تلك المأهيل من حيران تذهبه ناس إلى ناس غوث البرايا أبو العباس أحمد من معنا وأعظم أن يجلى بقرطاسي وقل لهم ذلك المضنى وحقيكم باق على العديد وجد بكم راسي غوث البرايا أبو العباس أحمد من معنا وأعظم أن يجلى بقرطاسي لا يبصر الحسن إلا في وجوهه وليس يجناه في حب الوسواس غوث البرايا أبو العباس أحمد من معنا وأعظم أن يجلى بقرطاسي وعج إلى حيث من عيني لفرقاتي تبكي وتزوار بالأشواق أنفاسي غوث البرايا أبو العباس أحمد من معنا وأعظم أن يجلى بقرطاسي ومن أنا في حيران يقلب داري بأنواع تأيامي والناسي قوت البرايا أبو العباس أحمد من معنا وأعظم أن يجلى بقرطاسي ومن في قلبي يدنى يحملوني ما بعده دك منه الشام قراسي غوث البرايا أبو العباس أحمد من معنا وأعظم أن يجلى بقرطاسي ذاك الذي نال ما لم ياوي بشر من العطايا ولم يعرف بمقياسي غوث البرايا أبو العباس أحمد من معنا وأعظم أن يجلى بقرطاسي غوث البرايا أبو العباس أحمد من معناه أعظم أن يجلى بقرطاسي غوث البرايا أبو العباس أحمد من معناه أعظم أن يجلى بقرطاسي روح الوجود وقود الكون مركزه ممده سره ساري إلى الناس قوت البرايا أبو العباس أحمد من معنا وأعظم أن يجلى بقرطاسي رمز الوجود وسر الحق تلسمه مكنونه كنزه المخفى بحراسي قوت البرايا أبو العباس أحمد من معنا وأعظم أن يجلى بقرطاسي حقيقة الكون معنى السر مجمعه فيض الإله بلا
لبس الملابس قوت البرايا كل عباد يحمد من مما أن يدلى بغضاته أعني التيجانية تاج العارفين الفضل من عرفان كاسي قوت البرايا كل عباد يحمد من مما وأظن أن يجلى بقرطاسي ومما حبته ديني وخلاته عقلي وروحي وجلاسي وأحداثي قوت البرايا كل عباد يحمد من معنى وأظن أن يجلى بقرطاسي ومسمعي وفؤادي وانبساط يدي ومقلتي ولساني بين جلاسي قوت البرايا كل عباد يحمد من معنى وأظن أن يجلى بقرطاسي يا سامعي إن تكون للسر ذا حمائل فجي لأحمد ساقي الجيل الكاسي قوت البرايا كل عباس أحمد من معنى وأعظم أن يجلى بقرطاسي رد ورده العذب واستنشق روائحه تظهر بعطار ذاك الورد والآسي قوت البرايا كل عباد يحمد من معنى وأعظم أن يجلى بقرطاسي واستعمل الجد في تحصيل واجبه إن لم تكن في بساط القرب ذا ياسي قوت البرايا كل عباس أحمد من معنى وأعظم أن يجلى بقرطاسي ورع إليه إذا ما كنت ذا ضمائل واصرع إلى الله مشجعا على الراس قوت البرايا كل عباس أحمد من معنى وأعظم أن يجلى بقرطاس وما تظن بمنهاج لسالكه أمن من أهوال نيران وأرماس قوت البرايا كل عباس أحمد من معنى وأعظم أن يجلى بقرطاس يا ربي أدعوك بالأسماء وأعظمها وأعظم الرسل ذي الإحسان والباس قوت البرايا كل عباس أحمد من معنى وأعظم أن يجلى بقرطاس يا ربي أدعوك بالأسماء وأعظمها وأعظم الرسل ذي الإحسان والباس قوت البرايا كل عباس أحمد من معنى وأعظم أن يجلى بقرطاس السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سنبي سنجي لانيو دي صلاة زيارة ما نجم في بقل توب كار كار نيو أم سانس ني سانس بنيو منو لا فاقو سانس بنيو منو لا فاقو منو نيو كسخ داماند ko guddou bok ci xéetu rasulullah yalla tan la nga bok ci ñi ko gëm ngay dox ba ag ci wara jël tariqa yalla yemalale ci tariqa maulana si ahmad tijani nga wara ñooñu nga ñooñu nak ñoo dess nga ñooñu ci alaaji malik si
waxna sank alaji a modou mu bax mi ne ko worna mo ne maulana haj malik bekna tay te kat bu mo ne bekna dama ne cheikh tidiane bekna cheikh tidiane kuna bekna da nga ne rasulullah bekna mbegem rasulullah moy mbegem yalla te warizwanullah akbar ngeureumal yalla dak dem aljina moko geuj te am ko jafagn na lol de lol cheikh ahmed tidiane serif ci tete khutwatu bi nga xamne mom luy sir hadj malik defal dimbal nañu dimbal lo xamne kenn ku ne ci yeen su ko yegge bu ko yegul subak ngon dañ la jappal ci mbedd mo xamne so jaadul taru la xoxu la da ngay daldi am ridallahi ci sasi ci lu yomb ci lu jappali ndax dañu wax ne ngor gu bax gi yal na yalla yokal leeram te fayal nuko dafa wax ne lahu min al-awradi lazimun wa ma laysa bil-lazimin ala man sawima mu mel dañ ko laaj mu ne walasimul wird kala wazifa wazikru asrul juma'a nasita bu nga laajee nag wal wirdu qul salasa mia takfika isa lasimtaa moina wird ñetti téméer la am déet téméeru astaghfirullah téméeru salatul fatihi wala salatu ala nabi bi ayi hiqatin kana ak téméeri la ilaha illallah loolu gaay ñaata la ñetti téméer góor gaa ngi toog rida ñetti téméer la ra 200 la laat 90 la yanara 10 plus 90 plus 200 mooy wirdi wi nag mooy ridallah yi nga daañel sa ñi si téeméer rek am loolu ñu ne wa ridwanullahi akbar alaji si yàlla na fi yàlla yàggal yàlla na fi yàlla doolee yàggal si ak su wér yàlla na la fi daal la doolee yàggal yàgg sa njaboot ak sa wér bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam juróom ñaar yëf yi ku ko mën a ramasse ci benn jotaay kala oo ci jotaay ba démb maa ngi waxtaan ak xale yi may leen sama papa yi daan na wax ne Sidi Hadj Malik radiallahu taala an daan na wax ne mépp pa moo xam ne buñ ko tooree balaa tas na bi wàlli si ca Malik sawar naa bokk ca làng ga te malaa na musifa buñ ko lalee balaa tas rasulullah ñëw sa bàyyi moo daan wax ne méppam pa moo xam ne buñ ko tooree balaa tas rasulullah wàlli si Malik sawar naa bokk ca làng ga xalaat bii nag man de wax dëgg yàlla kontaanoon naa lool ñu mën ko xerewlu lu tax sax ñu xam góor gi waaye ñu xam ne soree naag ñi ngi koy niral ñépp ni mu binde kenn bindu ko maa ngi koy waxtaan ak sëriñ bi sànq dina la dikk si sax di nga nekk ci téere bi ba mu yàgg mu dicté la ne la seetil téere sàngam téere boobu amul ci Sénégal amul ci benn bibliothèque nga xam ne kooku li mu yër du woon li nit ñi di gis ak bët leneen la feneen wallahi sànq la dafa noon nan barkeelu ci judd bi coow li bari ci lool te Maodo nag fu ñu soowee du wax mukk benn wax day indi la ñu soow yépp indi la la ca gën a wér dégg rek way leen woo wi ma dégg wa àlla usfaana daara bi nii
يوسف أو في شعب سيدنا الهادي نبي الردم وظليا يا إلهي واجزينا أبدا على محمدنا مختار الخير شعبي سيدنا الهادي نبي الردم وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المغتار في الخدم مولم يبين دي رسول الله صلى الله عليه وسلم ñaari point rek lañ d'accord ci de ziep bu kine ni kine na ci lan ak lan wajire muhammadu la tuddu bayam abdullah la tuddu ndeyam amina lolu ñepp ci d'accord kep nak lolu lolu bu ki waxe li ki wax li maulana hajj malik radiyallahu ta'ala anhu dag ni la wam bëgg soxlaam bu jukkee farata yàlla sunna mu def ko ci tëre rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di gëstu lu ne mu gëstu lu mu ci gëstu la gën a leer mu jukkil lu ko du lu ko indil nag dina indiwaale la lëndëm pour nga xam ne gis na loola dafa taamu lii dégg la mawlana rabbun tabaraka aw rabbun aw rabbun allahu akbar rabbun buur la bi may daaneel isma way bi buur la boo xam ne tabaraka sell na niroowul ak benn ne aw déedéet ëpp na loolu rabbun buur la taxaddasa boo xam ne taqul liñ koy dindil aw ëpp na loolu sax rabbun buur la taala taala uluwan wa àlla mu ngi gënee àddina xosfaan aw déedéet daaru yusufa aw déedéet fi chekh bi ñu ne kan mu ni diw naa mustapha ali radami wala biir màkk màkk am na juróomi tur màkka dinañ ko koy wax di ko wax bàkka ñaari loxo yëpp nag alquran yi ne ko bàkkata pirem pir mooy firi ngàdd ci loos borom sëgg màkk day ngàdd borom daraja ju fa ñëw ba mu sumi tubayam tarax laa yow gis nga léegi siñ baa ngi leen di yee ci njàng mi naan la boo xamee lu ëpp lii ma wax ci góor gi faxul wala waxul daxil la daxil mooy baat bu ñu jàppal ci làkk te dëkku ci waxul naka la waaw xaaf lamara du noonu du mooy waxul lu muy firi ci arab waxal waa kañ fabal xaaf googu nga maason lon ko nag mas ko yen ah waxal waxal daal di ñëw waxal doo yokk masque doo yokk araf bàyyi rek siixa bi ni mu demee woon di waaw yéem lamara nga fataa digg bi léegi nag nasab ko moo tax góor gi na leen su leen neexee nasab muy waxul ci arab bu leen neexee nasab muy waxal ci seen lànk bu leen neexee ngeen bàyyi ci ne waxul muy waxal bu ñu laajee fan la rasul neel sunu góor gu baax ga day nena ci ñetti barab yooyu ñu wax lañu werante ne fa la ganee àddina gane na àddina waaw liir bu ñëwee ba bés ba muñ juddoo woon dellu si lu ñuy def waaw kañ baay bi newu fi waaw alhaji malik gëstu nga ba xam ki tudde na bi mu ne maa ko xam xam la mu ko tudde sax xam naa na gàtt ba mel xam heure ba xam na mu ko tudde salli wa sallim ala hadi sununi kama tadayat bawiya rahmanu yallah salli wa
وسلم على النور المحيط على كل الكوان تقوم ولا من فصل ينجم في كل جبوت سيدي أبو بكر سي فك فنا كان خامني موي سيد منصور سي سيد عبد العزيز مندو اك كيغا خامني تو فواي ملني تيو نافا موي شامي تيجان سي اك سيد بابا سي علي مقدم كوكو موي سي سي دينغي بلاي الله جي منصور تي دغنا سي ليغا خامني موي غد محمد صلى الله عليه وسلم تلك الأمانة تاك في من تكون له مبلغا يا من إيصالا لا تحرمنا إله اليوم رؤيته فلا يخيبن من يرجوك يا الله من لم يكن يلقوا غدا ينال وجلا هذا الكثير أتى لجبر الله وكلنا ربي في كل الأمور فمن يكون كذلك يلقى اليسر يا الله صلي صلاة بأن ربي تعلننا بحوض ربنا يا الله يا الله صلي صلاة وتسليما زرع عطرا على الحبيب وآل الحب يا الله صلي على البدر ما أما الحجيج إلى زيارة الروض فتبارك الله بس بي بس بمقلة بس بفارمي بس عالجمة تم بي قد قمو دفعني قد قمو موغنا فورتي قد عرفة طبتي نيني ليلة قدر عرفة طبتي gudi ne sou saban top ci nga yandu nak besu ak djuma mu xawa tombe xawa ngagn mayo mbirmi laylal arobati hal ad-durr fi rajab thumma al-munadi yunadi musma'il fahimi an atiru bakhiru khair al-bukhari wa afrijus sajadati takriman al-khuzami كون ملني غدي اجما الى العروبه في حال الروفي ابن لا الى العروبه لا در في رجب ثم المنى دينا دي مسمع الفيم شوثاجا باكي تاكريما على الخدم خير البخور وفي شوثاجا باكي تاكريما على الخدم حل واتنا الدر ولسوا في رجب في رجب تاج لا وات ليل العروبه غدي الجمعه غاني لا فغو غدي واي سم المنادي توباجي و ينادي كوك دنا و مسمع الفهيمي اجي ام دغ دغل مولو سمو داي فري دغ fahim di firi deg waye samou deg nop la fahmu deg xol la guddi gogule ci lañ yendu bëss muy bëssu aljuma kon nak bëssu aljuma ku ci yendu guddi ga
xewal gi am ci ci Muhammad nga fassiré deug malatu guddem dal na xel daj na xel ni ñaan la yalla yalla buñu ci dara top luñu seuf tiyaba ba gis gan yobale fa tabarakallahu cheikh sidi hadji malik yalla ko la fayal dama wax barki deg ni bëgg Muhammad bëgg nako ci wax bëgg nako ci jëf bëgg ko ci jëfëndiko nak ومن محبتي نصر سنتي والذب عن شريعتي والاقتداء بسيرتي بغ محمد موي ديمبل الدين يالا داك شريعه بي رول ديكو محمد حاج مال لول دور ديكوم ديمبل الدين يالا داك شريعه رول ديكوم لينا واخ نكو سي محمد ديف نكو سي محمد defandiko lako ci Muhammad jangale na ci Muhammad famna limu am ci xam xam yep jox Muhammad waxna barki deg ni cheikh sidi hadji malik bahru yep dama ne bahru yep tag na ci Muhammad bahru yi fukki bahru la djom ben ñenti bahru la mawdu tek fele fukki bahru ñenti yep tag na ci Muhammad moy ban muqtadab moy ban heutep moy ban sareh moy ban mun sareh may la dafa lambe dafa bakko motax mo ci ko fa ma ra'aytuka bil jaziri bil jazirati idramayna bi asumin jara hatfu adiya fa'ilatuka lo tahtalifu wa bahdu ci def yeb hadji malik bu ci nek talif la ci talif bo xamni jeme ko ci muhammad xamni ci jumaaji bahru yoyu yep dama ne ben bu ci ne sidi hadji malik talif na ci lo xamni ci muhammad xaju ci jumaaji fukki bahru joon ben mo waxal nako bopam maw do neena atil madadan website wa wafir mukammilan muhazzija rashir ramli sarhan ila al yada sarihan khafifan lil ilahi mudari'an wa muhtadiban mutassu takhriban i'tida fukki bahru ñant yi mani ben bu ci nek sidi hadji malik tag na ci muhammad mbolim huruf ijaya budul del ju toy do ra zayir do sin su toy do tantank ju toy bu ci ne defal ci khafiya def ko ci muhammad mune doyul ma do neena doyul mu jangal ñepp muhammad ni doyul lu doy nak way gañ lu doy way ma la ma wax وليس لي عمل ألقاك يا أملي سوى المحبة والتعظيم والسلم وليس لي عمل ألقاك يا أملي سوى المحبة والتعظيم والسلم وليس لي جد من الأجي مالك عمل دفج وخمني ألقاك دناكم عبد يا محمد سيبنا سيب لما ورجف أقول ما لو عدف الخممكم mu mel ni la daawa do xone ya ilahi kayfa ashkuruka tu shukri ni'matun laka mo yalla nan la la wara sante te xamni warna la sante ba sante la cent warat na ci mu ne ko ne la la shukrtani ya daawud bi nga xamni lotto nga ci sante ma lotto ga def na ko mu de cent waye ma do neena wala sali amalun alqaka ya amali siwa almahabbat mala sabna ya muhammad luma la wara mana fay luma la wara mana defal ak luma wara mana def ila al mahabbat ndere sopp la wa ta'zimi ak magal la wa salami ak wa matu ci yow mo wara la choonum yeb ak sacrifice yeb fa tabarakallah sana khaliqina ba defu lu reuy li nga xamni guddig ni ku fi tok dama ni ku ñew tay tiwa wan ko ñew ci waawan ngir lan magal muhammad da wax ñoo gatt na fo jëm ci waawan loy wuti ci waawan
damay maggal Muhammad mi nga xamni mo tax ñu bindunu ci ndigalal kan Cheikh Sidi Haji Malik ndigalal kan Cheikh Al Khalifa ndigalal kan Haji Abdul Aziz ak hadar bi yeb dama ni la yu gatt na fofu ku fi amul dara doto am fenen dara man nak ku wutey tawaban ngir jëm yalla ak Muhammad ak wolere ci teud ak bayam nga ñoo tatal ci ci bes bi sa aajo fajuna dama bëgg nak sa aajo fajuna joju ñal laaj ma ci bakkan da ko tek am dag mo bëgg jay am dax way la leen ma way gañ alaaji malik ko bind ci reyu zaman mawdu neena wa mawliduhu bihi sharafun wa khairun fa fi ta'zim injahu sujuni mawdu neena شهر ثم يوم أتى فيه هدى قرن القرون حجم في سرور في سرور وعيد دون أعياد العيون حجم المعنى ومولده جد محمد به نكرة شرف تبنى wa khairun ak tandef takat fa in jahu sujuni fa dug ajo aduna ak alakhirah fi ta'zim min ci magal guddig jul muhammad kon ngay fa sen choro bi aboti ngeen dug saxar yi testes di tat na ko ci mu mel nak ni fa tabarak allah sun khaliquna li nu warona wax ci niru kilifa yi ak ya ci and ak mbirum service bi سي عبد العزيز فتبارك الله جتال نكو متال نكو كون نك دغ نك كي تيري مامن بي نغ وخني بسم الله الرحمن الرحيم حمدا لمن خلق الاشياء طرا وصور الشكل الانساني فاحسنه تصويرا ومنحه بالعقل وجعله سميعا بصيرا وشرفه بما عرفه بالعلم ونور قلبه تنويرا وأطلق لسانه فأذعن بشكره تحميدا وتهليلا وتكبيرا إله تقدس ذاته العلية وأسماؤه السنية وصفاته الصمدية وإن سألت عن أسمائه فلا الأسماء الحسنى وعن صفاته فقل ولا أحد له صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وعن قوله إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول كن فيكون وعن أفعاله كل من في شأن وعن استوائه فسلطانه ونزوله فامتنانه وضحكه فغفرانه ومحبته فرضوانه ووجهه فوجوده ويده فجوده وعينه فشهوده ومن فات هذا فصار معبود صلاة وتسليما على أشرف الحقائق الإنسانية ومعدن الدقائق الإيمانية المتخلق بأعلى رتب العبودية المحقق بأسرار المقام الاصطفائية الذي قالت رب وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن السيد حبيب أن سيدنا محمدا حبيبه الأعظم سيد ولد آدم وصفة الصفوة من جميع العالم أبا القاسم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم رسولا نبيا هاديا مهتديا المقصص بثراء صميم من ربي الكريم وإنك لعلى خلق عظيم كما شاهد جد الحاج مالك لا أحصين سناء
عليك أنت كما ربي على النفس قد أسيت يا الله. فلهذا تضمن مزايا أنبياء خلق آدم ومعرفة الشيسة وشجاعة نوح وقلة إبراهيم ولسان إسماعيل ورضا إسحاق وفصاحة صالح وحكمة لوط وبشرى يعقوب وشدة موسى وصبر أيوب وطاعة يونس وجاهد يوشع وصون داود وحب دانيال ووقار إلياس وإسمة يحيى وزود عيسى وأغنصوه في أغلاق النبيين. ولأجل ذلك سماه كل صنف بلغة ما سماه. سمي عند أهل الجنة عبد الكريم، وإن أهل النار عبد الجبار، وإن العرش عبد الحميد، وإن سائر الملائكة عبد المجيد، وإن الأنبياء عبد الوهاب، وإن الشياطين عبد القهار، وإن الجن عبد الرحيم، وفي الجبال عبد الخالق، وفي البحار عبد القادر، وفي البر عبد المهيمن، وإن الحيتان عبد القدوس، وإن الهرام عبد الغياث، وإن الوحوش عبد الرزاق، وإن السباع عبد السلام، وإن البهائم عبد المؤمن، وإن الطيور عبد الغفار، وفي التوراة موز موز، وفي الإنجيل طاب طاب، وفي الصحف عاقب، وفي الزبور فارق، وإن الآية طه وياسين، وإن المؤمنين محمد صلى الله عليه وسلم. ماني ماني سنت بول بيغا خامني مو بند لب ملال بند دوما ادمه مرافقال كو تيك ملال سما اوب سي بي نوب بغي ابانتي وني تي ني تبارك الله تخواي بو جيك سوغاتي امول تي بير لولو داك مو ماي كوم خيل بون كو مايام خيل ماي كو دغ بون كو ماي خيل دغ ناك مو باخا كو ترالكو مو خم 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 bimu xamé xam xam mu lay xor ba ak leer ba lamagn wala mu contane ci tuddu yalla ci tiant ak wéggel ak diko kabar may nak koku may bur bi nga xamni sel de jëmmam ju kawé ja ak turu ñu yëkëti ku ya ak melaw ngën té wax turu boko yalla ak ma nga la koy wax yalla mo xal bopam fa asma'u turu yeb al husadi wa rafat lillahi ñel na yalla boy wax melaw nak mo waxal bopam di qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid qul waxal huwa lin bi tay mbir allah yalla ahadum ken la as-samad qidi kuy djublu as-samad kay tiapa cheli as-samad kay ngink lam yalid dinu ken wala mi yuro fuko wala mi yakun nekul kuf andaw la ahadum ken la wa nyal yalla a bo di lañ waxam nak inna ma khawluna bi shay'in إذا أردناه أن نقول كن فيكون. واو سنو وخ نون جيس سنو وخ نالف لو خمني بنو كن نمي لما نمو بني كن لك لا نعم وعدو تاقي نك كن فيكون منان كن منصور منصور تخو ولا كن رجو رجو تخو ولا كن غرب غرب تخو ديدت لما ريب كن لتي غنو وفتي لامين كن كن غنو وفتي لامين bone kun nimuy garé limu la mom yalla non la lolé garé way kun garab garab sa ba nek kun tabax de kun dafa wayef bone kun nama wayef ci salam nañ ak na muy man namu garé don lay mel bu fekké dafa da ngay lay nu jëfu yalla ku ñu yow min huwa fi shan shuhunun yubdiha way la shuhunun yabtadiha xam nga ni pri mom ko firé shuhunun yubdiha way la shuhunun yabtadiha xam nga ni pri mom ko firé shuhunun yubdiha way la shuhunun yabtadiha xam ngeen kanako wax han muhammad ko firé شؤون كل يوم هو في الشأن سيدنا خضر لفك صالح مجنلة بعد ستبي بي كل يوم في الشأن شي رحمن ملاكو نكو يو فورجي سبل كو جم نكو مو فورجي كل يوم في الشأن دي يا خلنا ما مسجرك سنون
borom talibey ñew na borom jabor gi ñew na mu alhaji abdul aziz
kon nak bu xasse tok ah man so nak absurde la nam nabi yek kete kete ñak kon fi ne kon ngi tok nak lepp moma nak fa fa nak talib ya ngok njabot ga ngok ya ngok yalla fi yalla yagal dañu ngeen ni gontu taxani forñay teel xey du ko maye dama ni gontu taxani for aw ñay teel xey du ko maye chance koy maye guddiguday ni ñu diko magal muhammad sallallahu alaihi wasallam bayam taxawal ko ci senegal ak afrique bi haji malik joge ci keureum ñeu fekk ci len fi cheikh khalifa teud ni xawma kan waye sen affaire baxna de yeen ñep li nga alhamdullilah rabbil alamin tay ji ja inshallah ku fi joge sen lepp dana dox kon nak gor gui talib ya ngok njabol ga ngok ya ngok amatu lu muy wax amatu lu muy def sa keur ngok say talibe ngok sa juma ngok say dom ngok ñep ngok assalamu alaykum bala nok serigne bi ñu nañ ni fi rek ñëwé pour bokk su bokk gi yeesalat ko le reuy ak xarit gi ak ñoreel gi ñu ngi lay ziyaara di ziyaara sëriñ abdou di ziyaara papa malik di ziyaara soxna umm ak soxna zeynab ak mbooleem bokk yi bokk talibé ak xarit yi ngir mii dañ ko daan def ak mu nekk loolu moo ñuy tax a jóg xayma umuri at wamuha ñu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala tànk yi la mu def ko tànki fari bakkar ak safara jàngoro ak faju aajo di na ñaar itam seen taxawaay ci mbir mi yal na ko yàlla yàggal lool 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 te yal na ko lal yàndal la ñu wér ak fa mu gudd ak mucc ci lu ñuy dal masaaib wal mixani wal fitan musal leen itam ci ndog ak gémmiñ ak ndokkuy noon li nga xam ne moo doon bëgg-bëggu Seydi Aboubacar radiallahu anhu di bëgg-bëggu bàyyam ci tariqa bi le ak diine ji ak sharia bi ak sunna sunnati bi sallallahu alayhi wa sallam yooyu yëpp nañu ko yàlla mottale ci yéen ci mbaaxam ak yërmandeem ba mu yàgg lool ci sàmmal ni bokk gi ak kulare gi ñu ngi leen di ziyaare ci bëtt gi di sakku seen ñaan di sakku ñaan njaboot gi yëpp di yeesal kulare gi ak mbokk gi bu leen ñu fàtte ci ñaan yàlla nañu yàlla boole min ahibai rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ashabi cheikhina tijani radiallahu ta'ala anhu dama ne dama jóge jag saw rek danaa ñu seet leen jaar naa ca jumaa jamay ma leen ak nañu seet leen dama bëgg dellu jag saw su fekkoo dee du yaram bi dana fi toog mu gën a yàgg bi waaye su ngeen fi nekkee rek maa ngi fi bu leen ma fàtte ci lépp ngeen di def mooy mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara suñu teew bi yal na ko yàlla dëgal suñu yaakaar yal na ko yàlla tas te du sas waaye jullit ñaan rek la am yaakaar yan warte yi yëpp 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 fii ak ëllëg yan na ko yàlla def lépp lu ñu kenn doon topp bala ñu dem ci yàlla yan nañ yàlla wuutu ci setal lépp xam bi lépp su dee suñu digganteeg moom yan nañ ko jëgal maa ngi leen di dolle dénk leen tënk ci ndigal di dégg ay ndigal di ko topp suñ leen téere ngeen bàyyi te yàlla bu yàlla def mu asara bi muy loo xam ne lii def ñu liir ba ñu yàqule yan nañ ci yàlla musal ngeen góor góorlu bu baax a baax a baax ci wàllu diine ji ak tariqa bi te képp koo xam ne que yaa ngi askan ci kër gi foo maa nekk lépp loo yëpp mu yàqu taxawal ci defar ko lépp loo xam ne mooy tax nit ñi àndandoo nekk benn ngeen def ko te ngeen di jëlee ndigal fii bu ci kenn di dem di defal sa bopp loo xam ne lii moo la neex te laaju loo ndigal ba am ko suñ la digale nga def suñ la tere nga bàyyi loolu kat mooy jëriñ taalibe yal nañ ci yàlla dimbale ndax Seydi Aboubacar radiallahu ta'ala anhu mosna mbind leetar boo xam ne nii bi xattu yadihi sharif al mubaraka radiallahu anhu ñun ne si ko ca ndar ne naa ko jàng ci zawiya ba boobu mag ñaa nga fa booba zawiya bi rafleegul ay mag booba Thierno Abdourahmane Diallo nga fa Serigne Birane Diouba nga fa Mokhtar Niang nga fa Jules Cissé nga fa Ogo Seck nga fa bokk na ca lu mujj a wax ca leetar ba moom Babacar Deye
yek da bo xam nga ni le ndegam permi la motax ni ñi ñëme ko seen na c'est permi bo ko seen ñun xamuko lool nak kon yalla ñu sell bu sel ni ngeen gor gor lu baxa baxa bax te and ak yar ni fi ko seen abdou khitan sangr ci ngone talibé yar rek koy jëriñ ci seen ak ciofel jann yalla dimbal al muridu ربما نال المريد من محبته في شيخه ما لا يجده في هدايا سيدال بباري المجرين نير سوف سن بولو خامي سوف كون اب اب بس مو نك داي جوخي نانغام ندير يوي دوكو توخا جيب لولو كون نك يال نان سي جاري ندير لا ني لاندي زياره دي لان دوكل يال مو نك سيني مدي غام ني لاندي نيانال يالا يانالين يالا فاي كو تي امون اديو yalla ko yalla fajj ko ciama jangor yalla ko yalla safar te ko ci liggey yalla nga tok sa place ba retret fekkale ci ko ko amul yalla na yalla jox lo tey sa bop ak sa njabot ak lo sammi sa diine ak sa ngor bam bañati li ko nek na jang fatiha ak salatul fatiha anam ta'lim wa yuntazam Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughlaq والخاتم لما سبق نصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله قد صوت في فرتي المختار شافي قد صوت في بابا علاجي عبد العزيز خليفة جنرال جيجي جان جبوت جبوت سيدي أبو بكر سي fasiyene delu jak saw lolou mo fakh yeb mo ko tibbe ci xolam alhaji mansou sidi abou bakkar khalifa bu tedd ba begna bal hadji abdul aziz duggé ci jumaaja ndax nimuy gisé bu mu tedde non lay gisé bi fi nekké xaritam la won soppem la won duggon ko lol motax bi mu ñëw sidi mahamadou mansour teru ko ak sidi abdul aziz ibn sidi abou bakkar ak njabot ya ak muqaddam ya mustafa kep ko xamone tuawon xam nga ni ci deug xam digënté Sidi Abou Bakar ak Alhaji Abdul Aziz xam ni bir na contane Sidi Mahamadou Mansour dem Sidi Abou Bakar de ngeen ni ko wax ni ko njabor gango talibé ango Sidi Abou Bakar lool la ko daan wax ci nonu Alhaji Mansour Mbaye ci ni jotté japp ci borom xam xam ki nga xamni non Alhaji Mali Si 1855 ci la gëna ci adina ci bu ñu tawon ci 1909 la won ci bëss bi nga xamni ci daan def am boba ak legi nek na jëm ñet fukk ak ak ñent bu jup sey daan def bourdi bi fukki fan na fukk ak ben fukk ak ñaar yu mu def ci guddi muhammad sallallahu alaihi wasallam genn na di 1922 dundon na juro fukki at ak juroom ben te li mu fa def yëpp yal nañu yalla tass ci barkel ci wala ngok ren ci ane 86 lepp lo xamni degg nañ ko fa Alhaji Mansour yal nañ ci yalla boole ba deew la jam ba del wat fofu la degg la won gor gui braga nayo be ak ñom Alhaji Rawam ak mu qaddam yi qaddu do nekkon ci bir Senegal ak ñi xamni dengi la sank sen tour Alhaji Abdul Aziz di len lim ni len man Malik aw mu benn bu ko dul yalla man Malik aw mu benn yonent ku dul Rasulullah man Malik top ma kenn ku dul dul Cheikh Sidi Ahmed Tidiane top ma kenn ku dul dul Alpha yi ñu yoro top ma kenn ku dul dul Cheikh Mourid Tiki li ma len won di yoon xamni li la rasulullah daan def bu ngeen ko topé ëlëk ku dajé ak malik daal gis rasulullah ku reuy wul ak malik daal gis rasulullah te daan ngeen dajé ak man ma dajé ak cheikh sidi ahmed tidiane ak cheikh omar fouti haj mustafa cheikh sidi al haj malik ci lool la nek ba jogu fi 1922 sidi abou bakkar nek ba jogu fi 1957 al haj abdul aziz khalif general tidiane mom tam nek yaakaane ni haj mustafa ci kan tout daan gis sidi abdul aziz ibn sidi abou bakkar mom ni xam lepp lu xam ci kër bi ndigal mom lañu ko jox mu waxtaan ak mbolom mu wax li xamni ci deug deug mo xewon ci gam ak li ci xew yeb daan gu ci sunu doomi bi mustachi dina wal mustachi dati ñoom itam ak organisation bi ak ñi xamni ci deug deug moy Ibrahima Sam mi xamni mo jité mbotay bu mag nu bay leen Seyd Abdul Aziz ibn Seyd Abou Bakar sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in Hadji Mansour gannaaw bi ñu la nuyo yaak ñi nga andal delo la ndokel ci bis bi nga xamni genn nañ ko demb mu di bis yonent bi sallallahu alaihi wasallam di bis julit yi ci aduna bi yep
gëna bu ñu leen ci ndokkele ndokkel ci bëkk Sénégal yépp ndokkel ci itam ñi nga xam ne ñoo di gouvernement bi parce que fête nationale la du fête tijaan yi rek fête réew mi yépp la ñi di jullit ak ñi di jullit ndax wésu fête nationale la ñu bokk ko ñëpp nag te ñi ngi ko bokkal kenn ku ci nekk dag nga ci sa waru gar ca na mu gën a rafete kon nag ñu ngi ndokkeel waa Sénégal yépp di ndokkeel gouvernement bi particulièrement président de la République Abdou Diouf ñu ngi koy gërëm di ko sant ci jàppale gi nga xam ne jàppale na ko famille bi rawati nag suñu kilifa di suñu wéyjur nekk suñu kanam di Alhaj Abdoul Aziz Sy jàppale na ko jàppale famille bi yépp ñi nga xam ne ñoom la amoon itam ci biir gouvernement am ñuy ay jarafam mu jox leen kenn ku ci nekk ndigal kenn ku ci nekk ndigal la mu la jox def nga ko na mu gën a rafete ak na mu gën a mate mën nañoo wax ni ren daal at yëpp daa na rafet wax dëgg yàlla benn at masul ñaaw waaye bu ren bi daal dafa mel na moom mooy si raw nag lépp mat na lépp rafet na amul dara nuñ daal lii bu dul woon moom gàmm gi dana fi gën a neex tabaarakallaa organisation bi mat na ñu di ko sant moom bu baax a baax di sant ministre d'état Jean Collin di sant ministre di leen siyere bi nga xam ne mooy suñu patron communauté religieuse yi mooy seen patron moom itam ci taxawaayam ak coonoom ñu ko gërëm di sant ministère yëpp rawatina nag ministère des affaires sociales ñu ngi sant ministère de communication di sant directeur yi mu am di sant ñi nga xam ne ñooy ay techniciens di ko jàppale di sant itamit service yi nga xam ne ñoom la ñu bëgg saqal gàmm gi par exemple bu demee na Sénélec ñu sant itam Sonatel ñu sant itam Sonès tabaarakallaaw moom itam def na lu mu man rokk na borlu fontaine yi ndox daal amuñu benn problème ndox ci tubaabam ah di sant itam ñi nga xam ne ñii ñoo amee service d' ordre yi su ko defee ñu sant itam ñi nga xam ne ñoo amee organisation yi waaw sant nañu ñëpp wax dëgg yàlla service yi bàyyiwuñ kenn su ko defee ñu sant itam ñi nga xam ne ñoo amee organisation yi waaw sant nañu ñëpp wax dëgg yàlla service yi bàyyiwuñ kenn président li ko war def na ko joxe na des instructions joxe na ndimbal def na lépp ñun itam ñu ci gannaawam nag waaw ñun ci gannaawam nu ñu bëgg ñu def ko parce que nit yi rek la nu am ku ñu ci jàppale na jàppale la ki nekk ci kanam it moo di Alhaj Abdoul Aziz ku ko yëg rek mu yëg la mag la magum yàlla la te ku ko yëg sa mbir baax waaw lool rek la su ko defee kon bu mu man lu dul sant ko sant jarafam yépp sant ñi nga xam ne ñoom la jox institution yi ñu def ko ni mu ware ñu daal amuñu dara lu ñu tawat service yi ci Sénégal usine yi kenn ku ñu ñëw nga participer amul benn usine bu nekk Sénégal moo xam ku defar yoos la sax indi nga ca yoos ja waaw loolu nag la ñu mën nag xewle sa mbokk yëpp jàppale la jullit yëpp jàppale la mais loolu ku mu doy lu lay doy waaw sa nit doy baax dama leen wax ne ku bëgg sa yëf jàkk rek bëri si tiwaal soo ko ci boole ma jàkk soo ko ci génnee du jàkk kooku ñun xam nañu ko c' est ça ba tax na ko nag ah alhamdulilah ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax di yeesal cant ci ñëpp nag rawatina nag këru diine yi nga xam ne ñoom la ñu seqal réew mi suñu baay bu baax bële ca Touba
di cheikh abdullah habnaké lamu daan def rek def nako ci gamu yone ci ni fi ay dundu yone ci ni fi ay ndimal tabarakallah lepp ñu sédd liko juliti ah té lolu mo mas de président masou setan kër gi ci dara fa tabarakallah koku lamu cheikh alhadj abdullah aziz lamu cheikh cheikh tidiane ñoko xam gënaw na itam seigne mbokké maye ni seigne sallay yone ci ni fi délégation ngir yalla ngir yalla ak defal lu rafet rek délégation ñewna suñu boy sidi yahya kunta kazalika ñoom ñep japp nañ ci ba ci serigne tiana ba mom dafa doon gamu sax ci bis bi way tewul suñu dal hadje mën degen ci ties mom dal kuy keuru doomu soxna wala keuru doomu diine xam nga ni li yak ti waaw nako bok ya ngay def sa wallu ci sa keur way tewul nga ñep li fi pour wone nek ya ñu nako bok ba ci suñu mbokk yele ci kawla di suñu ko baye hadji ibrahim niass di kara hadji abdullahi niass ñoom ñu ñoo nañu tewsi di ñen kéro dernier bout du sidi lamine mo ñew représenté len ñoom ñep ñew ci turu famille ba te lolu mo ma ci dox digënté ñaari kër yi tabarakallah ba tax na kon nak ñi ngi sante kër diiné yépp nak di sante mbokk yépp mbokk dekkale ak mbokk talibé ñepp ñu ngi len di sante talibé yi soré ak yi jégé ñoom ñep def nañu seen waru gar sagal nañu kër gi sagal nañu l'islam bi sagal nañu tariqa bi ñoom itam yalla leen yalla sagal te yalla bo leenu jamm yalla ñu yalla def ci réew mi jamm yalla fi yalla def ñu truwante xol yeb nek ben bokku ndey bokku bay ci diine ak réew ak lepp yalla nako yalla def te yalla bu fi ben safan am yalla fi jamm rek di am lu fi jëm ci tudu nona yalla nako yalla fil fa tabarakallah ku sa xol leerulit yalla yalla leeral sa xol ku ci bokulit yalla yalla xeci ba nga bok ci nu bokon lu and non ñu ñep tabax suñu senegal defal suñu rew yekk ci suñu diine mu jëm kaw ñu ngi sant ñep tabarakallah ñi ñu bokul diine ak ñi ñu bokul diine parce que senegal mo mel non waaw senegal mo mel non da ngay dem ci kër fekk ki di musulman ki di chrétien qui du mourid qui du tujan qui de qadir té ñu ñu bëkk famille dama dem ndessane ben dëkk bo xamni mu ngi ci bor frontière ba ñu diko wax marlado dafa bari ay tendance ya li musulman da ngay dem ci famille ñaan ñu bëkk ndey bay ki du musulman ki du chrétien nga dem ci famille ñaan ñu bëkk ndey ki du qadir ki du tujan té ñu ñu bëkk genn kër gi chrétien qadir tujan musulman man hé tay dana leen jommal dé ma dana wax ba ñepp contane mi yalla dogal nako ñu muddu ñu jibe dina ganale catholique ñi fi ñi ngay daw waaw du nekk neesal ay may dem dañ may gungé ñom ñu dug nga ni ma dal li ñu am ci dëkk bi ma suñu ko am ku ñew rek boole ñep té sénégal nak ñep ko bok rew ñi ñep bok ku nekk nak ak ndam la yalla sét rek bu ci suké bon op nak bu mu té nak nga jamm ak sa mbokk ngeen nekk bon ngeen jëfënté loolu lañu l'islam sant loolu lañu ak bokk sant kon nak lolou yalla ko yalla saxal ci rew mi te kilifa diine yalla baye len fi kilifa aduna yalla baye len fi te defal len tawfik president abdou li mu bëgg ci rew mi natangé buntu yi mu bëgg yalla ubbil ko ko bu mu mëna jëriñ senegal yépp yalla ko ko yalla defal waaw buntu bu mu fudd rek yalla ko yalla ubbi ndax bu ko ubbi ñun ñoy noppalu rek waaw bu amé sa kilifa dang koy ñaan rek mu am tawfik bu amé tawfik nga am ko nga wa def daan wax ni bu amé paquet ci gal bu ñaanal paquet bi ñaanal gal gi rek waaw kon ñoom kilifa ñu leen ñaanal bu seen mbir jege suñu mbir jeg kon na yeneen yalla defal tawfiq te ubbi leen buntu yi te defal leen sutura teyang la rek lu amoon ci li ñuy doon tijje mbir mi organisation bi man lañ ko santoon kon bu rafeté ñi ma jàpp li bo na leen sant yeneen yalla bëli yi assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh hasbil alim bi kunhi haliya kafiyan في كل ما أرجوه أو أخشاه الله أكبر لا كبير سواه جلت محامده وعز ثناؤه يا حي يا قيوم يا من كلما ناداه مضطر أجاب دعاه أنت الجليل الفرد والصمد الذي يأتي الذي يدعوه كل مناه الله أكبر لا كبير سواه جلت محامده وعز ثناؤه يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربي يا رباه
يا ربي بالذات العلية باسمها بمصون سر فيه يا غوثاه الله أكبر لا كبير سواه جلت محامده وعز ثناؤه شف كروب المسلمين جميعهم وأغذ هموماً بنصرك ياه واكبت مسر الكيد واردد كيده في نحره وإله ما أرضاه وعلى حديدك من سرى في ليلة لعلاك فابتهج العلا لسراه أزكى الصلاة مع السلام المرتضى ما أشرقت أرض النهى لسناه والآل والأصحاب ما داع دعا باد الدراعة فاستجيب دعاه الله أكبر لا كبير سواه جلت محامده وعز ثناؤه شخص الحاج مالك وني نرويتي نلم لا رغم دايدان خلم بواجدان كنيرو جم